unité bi ñu taxawal fii tey entre ñun le président le maire Maguette et tous les maires de la coalition damaa bëgg lii jëm kanam damaa bëgg lii mu gën a dëgër parce que sans que lii sans l'union rek ñu mën a dem damaa bëgg su wax leen que le combat day soog a commencé actuellement combat boobu mooy ndax luy fexe ba président Macky Sall gagné waat les élections législatives yi nar a ñëw encore dama bokk yaakaar parce que suñ fi jógee législative mooy ñëw. suñ jógaatee foofu ay présidentielles mooy ñëw kon dama bëgg ñu commencer déjà projeter dans le pays le socle bi ñuy taxawal nii ñun tous les maires yi gagné tous les maires yi gagné wul toute la coalition Benno Bokk Yaakaar dañu war a avancer. maintenant les autres maires nga xam ne ci ñun la ñu bokkoon dem BT ku gagné ñoom aussi on va le temps pour la main. Je pense à Guess, je pense à Ndiaga Niaw, je pense à Fissel, je pense à tous les autres maires yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ak ñun. kon dañu war a gën a yaatal comme l'a voulu le président Macky Sall yaatal pour vaincre yaatal pour développer yaatal pour 2024 ñu gañewaat pour mën a fexe ba APR toog fii Benno Bokk Yaakaar toog fii loolu la am di leen gërëm. ça veut dire aussi responsable yi nekk ci département de Mbour nangu nañu ànd booloo liggéey ba gagné président de la République loolu moo am léegi. kon aussi kon war nañu féliciter responsable yi nekk département de Mbour di wax ñëpp rek liggéey bi day toog a tàmbali parce que am na ñoo xam ne def nañu benn pas boo xam ne foog nañ ne mën nañ ko def fépp opposition bi ñu commencé nii pour ñoom mën na sotti fu nekk kon loolu war naa tax ñun ñu gën a góorgóorlu gën a taxaw président gën a ànd ak suñuy responsable ak suñuy militant def ko nag ci unité ak àndandoo ak yéenante ak solidarité comme ça ñu gën a dëgër gën a téye département de Mbour ngeen président Macky Sall fu ñu soxlaa rek ñu nekk au rendez-vous ba nga xam ne dara du ñu mel. donc moyen bi état li am condition yooyu. waaw. mais ban numéro dañoo mën a ñëw mais dañoo am empêchement. donc il faut compter dans cette